gars yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum waaye sama taat nuyu naa la baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu gars yëpp cat ba cat xanaa ñu ñëw si information yi rek fi ñu koy commencé mooy que ni Ukraine neenu dafa renforcer ligne de défense yi digganteem frontière Russie ak bu Biélorussie si Tchernigov dëkk bu naan Tchernigov neen diggante boobu Ukraine daf ko gën a renforcer waaw ndaxte neenu liñ ko defaree nag nekk na genre nee na drago yi ñoo ko defar ak yeneen yoo xamante ni daal yuy aar côté boobu la quoi pour saaru Russie bañ leen jege ndaxte ku nekk xam ne actuellement ni ñoo ngi si contre offensive Russie ñoo ngi si contre offensive te aussi tamit neenu média ukrainien yi neenu de lii nii OTAN waxoon na leen que bu yàgg avant contre ñoom seen contre attaque bi di échec. beneen bis topp mooy que ni ancien officier bii di Pierre Lejeune moom bu français la ancien officier français la moom nee na Ukraine dafay dund bu metti boo xamante ni bokk na si dafa manque metti yi munition si la bokk ak équipement ak stratégie waaw ba tax na nee na Ukraine seen contre offensive bi doon def seen première ligne bi amul lenn lu garaaw loo xamante ni def nañ ko waaw ba tax na nee na actuellement nii faible bi nga xamante ni Ukraine moom la faible dafa gën a yokk doole waa Russie waaw ba tax na aussi tamit nee na actuellement nii Europe ak États-Unis ñoo ngi seet ay stratégie pour ressource boo xamante ni nii daal mën a gagner Russie waaw ba tax na nee na actuellement nii Union européenne ak États-Unis da nekk si jafe-jafe yu metti yoo xamante ni maanaam pour trouver ressources yoo xamante ni daal war nañ ko mën a teg ressources yoo xamante pour gagner Russie ba tax na comme ni mu ko waxee rek nee na actuellement nii Ukraine ni mu faible dafa tax Russie dafa gën a am doole si kawam. waaw beneen bi stop mooy que ni nee nañu troupe Russie yi nekk côté Bakhmout bi ñoo ngi avancé jëm côté Dersa bu dee troupe bi nga xamante ni ñoo ngi côté sud bi ñoom ñoo ngi jëm côté Marinka jëm côté Marinka aussi tamit jëm côté Kopiansk yooyu mais troupe bi nga xamante ni ñoo ngi côté ouest ñoom mooy troupe Russie yi ñoo ngi avancé jëm côté Divanovka nee na way sawaawee alhamdulilah nee na bu dee nee na région Zoska Vazeti nee na troupe Russie yi ñoo ngi lancé offensive jëm côté Zverski waaw ku nekk xam ne temps yëpp Russie moom mi ngi ci contre offensive bu méttee moom sedd bi moom temps yi gars yi dañu méttil affaire bi ba ñoo ngi avancé bu baax a baax. waaw beneen bis topp mooy que ni fan yii parce que ku nekk xam na ni benn journaliste français dafa laajoon Poutine ni que ba xam maanaam comme yow léegi da nga dagg ak comme communiqué bi mu doon communiqué ak Macron affaire yooyu mu ni Poutine ni que ñun arrêté wuñu au contraire Macron moom moo arrêté jokkoo mi doon jokkoo mais ñoom maanaam tëjaluñu benn porte waa Élysée pour ñu leen di woo ñu waxtaan ak yooyu léegi nag par la suite nag Macron moom tontu na nee na bu fekkee ni Poutine d'accord na pour ñu si liñ ko proposé pour Ukraine am jàmm total jàmm joo xamante ni daal jàmm lay doon daal dootuñu yëkkati ngànnaay ak yëpp maanaam liñ ko proposé daal nee na liñ ko proposé bu fekkee nangu nag mën nañu waxtaan jàmm am ba Ukraine dootu amati guerre waaw bu boobaa
mën na leen woo ñu waxtaan ndaxte Macron nee na moom changé wul numéro bi mu yoroon moom la yore ba léegi. waaw bu dee premier ministre bu Géorgie bi moom nee na Géorgie dafay bëgg dugg état kii Union européenne pour raxas territoire dëkkam nee na loolu moo tax mu dugg fa moom la premier ministre bi wax. nee na bi muy def rassemblement bi festif neen si la déclaré ni neen république boo xamante ni dafay dund si état Europe aussi tamit fort quoi nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu am doole lay doon aussi tamit nekk dëkk boo xamante ni dafay dund maanaam di yaakaar ci yàlla quoi bañ a nekk dëkk boo xam day yaakaar ci kenn. nee na Géorgie looloo tax muy demander pour dugg biir Union européenne mais dugg fa ngir bëgg di yelwaan keneen aussi tamit nee na nee na ñoom dañ bëgg nekk ñoo xamante ñu diñ lañu nekk aussi tamit nee na ñoom pare wuñu pour di kii si maanaam pour sukk ay oom di yelwaan kenn si biir Union européenne nee na dugguñ fa pour loolu. nee na wax na aussi tamit nee na moom mi ngi waa Géorgie ñoo ngi invité guerre nee na chaque instant ñoo ngi invité guerre aussi tamit di renforcer seen souveraineté moom la premier ministre bu Géorgie bi wax. nee na daal moom nekkul dafa actuellement ni seen objectif mooy que ni dañ bëgg dugg Union européenne mais bëgguñu fa dugg pour. di sukkal seeni oom di sukkal seen oom kenn waaw aussi tamit nee na ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñoom li ñuy ñaan mooy que ni bëgguñu aussi tamit di am ak di ñàkk jàmm ak waa Russie quoi moom la premier ministre bu Géorgie bi wax. bu dee Daily Mail yi moom dafa ñëw ni Ukraine mënul Ukraine sans aide américain yi catastrophe lay doon si ñoom. neen aussi tamit bu fekkee ni Ukraine aide américain yi ñëwul bu ñëwul contre offensive bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def mënu ko tenir aussi tamit neen agence service renseignement yu occidentaux yi aussi tamit neen ñoom tamit wax nañ ni bu fekkee ni Ukraine dimbali bi koy États-Unis di dimbali ñëwul ak allié mi neenu Ukraine mënul tenir quelques mois mënu ko tenir guerre bi waaw ba tax na neenu actuellement ni Ukraine dafa nekk ci jafe-jafe ba tax na seen munitions yi ñoo ngi koy sakkanal te fan yi paase rek doon naa ko wax ci benn information que ni xaw ma zaaru ñoom dañ ko doon def pour yërëmtalu wala waaw ba tax na da ngay gis militaire bi ne gis nga man ñaar yi laa dese su ma dóoree benn bi damay togg li yàgg soog a dóoraat waaw xam nga nag zaaru yërëmtalu la ñuy def pour gars yi dimbali leen wala mais daal loolu moom jàlloon na fi aussi tamit jël sareetu fas di ko def zaaru transport munition ndax nee na seen véhicule blindé yëpp gars yi yàq na leen yëpp nag xam nga propagande la xaw ma yërëmtalu wala daal. waaw bu dee Japon moom nee na ren seen budget bi dafa yéeg ba 54 milliards de dollars nee na budget 2024 bi nee na foofu lañ ko bëgg a yóbbu nee na Japon mi ngi préparé renforcer côté défense am ñoom ñoo ngi koy commencé renforcer ci 7,7 milliards de dollars 7,7 milliards de yuan mooy xaalisu Japon quoi. nee na 57 milliards de dollars yi nag budget bi fekkee maanaam lu yëpp daal défense côté défense bi daal moo ëpp dañ ko bëgg a renforcer nee na nu Japon nee na aussi tamit Japon nee na matière sécurité bi si région Asie Pacifique bi bokk na li tax muy yokk li mu menacé nee na bokk na si li tax muy yokk
budget bi fi mu toll moom waa Japon yi looloon wax nee na budget bi nag bu fekkee nekk na lu jàll dana nekk budget bi nga xamante ni mooy budget bi gën a rëy si taarixu Japon waaw ku nekk xam ne nag ñoom seen côté boobu moom xale bu ndaw bii di Corée du Nord moom sonal na leen. waaw bu dee Kim Jong moom nennu démb la doon tester missile balistique intercontinental nee na nag démb la ko doon assisté mook doomam la àndal noonu nee na missile bi nag avant maanaam daw na 600 000 kilomètres 600 000 kilomètres ba si lay wàññeeku soog a dal ci géeju Japon bi xam naa looloo tax Japon yokk seen budget bi ba tax na daal déjà sax ñoom Corée du Sud moom def na benn déclaration ni maanaam ñoom waa Corée du Nord def na benn déclaration que ni missile bi mën na dal ci n'importe quel pays ci États-Unis ñoom daf mel ñoom seen lépp États-Unis moo tax ñuy defar waa Corée du Nord ñoom daal seen lépp États-Unis la waaw mais en tout cas daal moom avant missile bi daal moom daw na 600 kilomètres 600 000 kilomètres daw na ko soo ko wàññeeku dal ci biir géeju économie bu géeju kii bi géeju Japon bi xam naa moom tooñ moom mën nañ ko moom. xam naa fi ngay jeexalee nag mooy Burkina nen Burkina dafa am quatre maanaam 4 personnes français yoo xamante ni dañ doon espionné biir Burkina neen si lañ leen arrêté 23 heures ay 23 heures ñu si lañ leen jàpp démb ñoom 4 français yooyu neen dañ doon espionné biir Burkina mais arrêté na leen xam naa foofu laa leen di tàggu ba suba incha allah di wax ne jàmm ak jàmm nanu yàlla sàmm bu suba ak jàmm incha allah. waaw lii nag journal français ñoo ko def nii maanaam Zelensky xam nga Zelensky moo nekk nii quoi di yërnoo si magasin yi maanaam day yalwaan si magasin commerce yi quoi instant yi gis nga Zelensky comme mi ngi yërndoo quoi pour xool si biir ñen ñoo fi nekk pour dem yalwaan leen actuellement nii moom lañu maanaam yalwaankat bi daal moom lañu tuddee Zelensky quoi waaw boo gisee Zelensky fi mu wanee ginnaaw aussi tamit am na fi mu wanee kanam waaw maanaam daal fu ne daal ma ngi fa yërndu pour am lu mu yóbbu Ukraine. waaw beneen bi si topp mooy que ni Poutine bi muy def direct fan yi pass si télévision bi Russie bi neen plus de 75% si ukrainiens yi ñoo ko doon seetaan moom la Research Institute wax nee na plus de 75% si ukrainiens yi ñoo ngi doon seetaan Poutine bi muy def direct bi quoi nee na nag fi ñu ko doon ñoom ukrainiens yi ñoo ngi ko jaare woon si service bii di VPN. ci leen ko jaare woon doon mën seetaan direct bi quoi ndaxte ku nekk xam na ni comme ñaar dëkk yi ni ñuy guerre en général yenn sites Russes yi dañ koy couper pour waa Ukraine di bañ a xam li xew ci front bi ndaxte waa Russie yi dañuy def déclaration ni nangu nañ fi wala rey nañu tant de personnes wala affaire looloo tax waa Ukraine ñoom dañuy couper loolu mais population Ukraine bi ñoom si application bii di VPN yaakaar naa VPN moom kenn du ko wax sénégalais xam nañ ko léegi bu baax a baax mais fi la ñu jaare woon di doon seetaan direct Poutine bi. waaw ku nekk xam na ni Tsar César yu français yi yàgg nañ di ko tagg ñoom français yàgg nañ di ko tagg naan waaw yóbbu nañu ay Tsar César nangam sangam. waaye commandement wu bii di Jean Chrétien moom dafa ni saaru France bi pour liñ koy utiliser maam lu raar lay doon ndaxte nee na saar bi dafa àndul ak réalité de guerre aussi tamit nee na saar yi nee na maanaam pour seen militaire adopté ko lu jafe lay doon aussi tamit nee na boo koy dawal pour ñu cibler la aussi tamit lu yomb lay doon waa Russie nee na pour ñu cibler ko dóor ko munition lu yomb lay doon mais looloo tax daal char bi
liñ koy utiliser daal barewul bare na si lu raar daal lañ koy utiliser nee na bare na saar yoo saaru sazaar yi bare na si yoo xamante ni mi ngi ñu denc waaye duñ ko utiliser si front bi ndax rëy gi mu rëy. ndeysaan kii moom benn soldat russe la boo xamante ni dafa gaañu ñu naan ko Rudakov Roman dafa gaañu si benn embuscade si Avdiivka bi si leen ko si la si jëlee gaañu yi méttee métti léegi mais avant muy dee si la bind si mur bi ni jàppale leen sama yaay bu baax a baax aussi tamit ngeen jàppale sama sœur aussi tamit ak sama frère yi na ngeen leen jàppale bu baax a baax moom avant muy dee loolu la bind si mur bi waaw moom nag comme ni ma leen ko wax Rudakov Roman la tudd si front bi nekk côté Avdiivka bi foofu la nekkoon mais ñoom dañ leen embuscade nag bu leen ko déggee mooy genre fiir la daal léegi loolu noonu si la si jëlee gaañu yi méttee métti mais daal moom ba mu nekk si dund ak dee sax ndeysaan taxul mu fàtte yaayam ak sœuram ak frère am yi nee na li muy ñaan gouvernement russe daal mooy ñu jàppale leen bu baax a baax. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie